Paris. Oui, Prince Art présente Titi et son orchestre Barry Bagas le samedi 2 novembre au Saravana Club. Après avoir remporté le trophée de la meilleure artiste féminine de l'Afrique de l'Ouest au USA Awards 2019, Titi nee na da koy fêté samedi 2 novembre lay doon entrée 3000 VIP 5000 ma ne ko Titi loolu nar naa neex koo ko tudde mu ne dama woo fans yëpp woo artistes yëpp ndax artistes yi seen ndam la woo toute la famille woo staff bi woo groupe Barry Bagas woo Alain Texera woo Lamine Thiam Champion Sound mu bàyyee ko foofa nga xam ne moom moo di Gambia staff bi yëpp ñëw waa Prince Art ñëw la Mifa Diaspora Boubacar Diamé Paris daa di ñëw Papi Pouy ñëw Mifa bi bàyyee ko Chine Soxna Ndour Chéri Papi Dramé Mifa Dakar Choui Mifa Mbour Diarra Fall Mifa Rufisque Pape Mifa Diacksao Fatsi Mifa Kaolack As Thiam Mifa Guédiawaye Golf Pikine Parcelles Assainies Médina HLM Mbao Colobane Khadim Kassé di sama tailleur bopp kooku nag mooy sama styliste Khadim Kassé ñëpp ràññee ko ci réew mi di si jël njukkal Thierno Bousso borom bazin marché Dior di ci woo artistes yëpp di ci woo la presse VIP people àndandoog Tange Tandian madame Amina Niass Chéri Tange ku sa parrain mu ne Babacar Mbaye PDG groupe transport immobilier Ibrahima Mbaye PDG mouvement MBE Adama Sow Dama Talibé Serigne Fallou Mohamed Ndiaye premier adjoint au maire Golf Sud Maman Gaye opératrice économique Khadim Kassé Keparu Serigne Fallou Khalifa Mbergane Lifa Couture Fifi Ndaw Hollande Abi Kébé borom Italie Raymond Ouroul Aïni Canada Prince Art àndandoog Titi le 2 novembre fan lay doon ñu ne le 2 novembre fii ci Saravana Club entrée 3000 VIP 5000